boko juliti ginnaaw sant yàlla subhanahu wa taala moom mi borom kattan tey borom kawe tey aji kawe waaye moom mi nga xam ne moo bind lépp daal di koy dogal ab dogal daal di koy nattale ab nattale naka noonu di ñaan ngërëmal yàlla ca mbooloo yu kawe ya ak julleem ak sëlmalam ak muccalam ak nuyoom yàlla na nekk ci jaamam boobu di yonentam muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñooy ay njabootam ak képp ku ko topp rek gëm ko ak ay saxaabaam ñoom ñëpp ak képp ku topp yoon boobu ñu nekkoon ci ak rafetal ba keroog bis penc ginnaaw loolu mbokk jullit yi jaami yàlla yi mbokk gëm yàlla yi lii nga xam ne mooy cosaani ngëm yàlla day bokk na ci waaye bokk na tamit ci arkaanul iman mooy gëm li nga xam ne moom mooy dogalu yàlla gëm dogal nag am na ñaari façon waaye mooy bi nga xam ne dafa neex ak boo xam ne dafa naqari ñaari façon yi mooy bu neex bi ak bu naqari bi dogal bi nga xam ne yàlla daf koo dogal ci jaam bi mu nekk dogalu yiw mu nekk ak wér gi yaram yàlla may ko wér nit ñi bu ñuy tawat ak def ay mbir moom yàlla muccal na ko ci loolu yàlla may ko kattan nit ñi bu ñuy néew kattan ak di am yoo xam dafa leen di jot ci seen wàllu kattan moom loolu amu ko am na kattan nit ñi ñàkk xam-xam moom yàlla jox na ko xam-xam nit ñi ñàkk jikko moom yàlla jox na ko jikko nit ñi ñàkk koom-koom moom yàlla jox na ko koom-koom ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo lim ci xéewalu sunu borom subhanahu wa taala loolu ci dëggal yiw yi la waaye loolu tamit nattu yàlla la subhanahu wa taala dogal yiw boobu natt lay nekk ndaxte ëllëg it dañ koy laaj jaam bi wér gi man-man bi kattan gi koom-koom bi njaboot gi ak lépp loo xam ne yàlla defaloon na la ko ci xéewal ëllëg loolu dana la ko laaj dala koo teg jox la ko pour xool noo ciy réagir noo ciy doxale noo ciy demee ndax da nga ci ànd ak gëm dogalu yàlla wala da nga ciy def lu la neex loolu ëllëg yàlla subhanahu wa taala daf koy laaj jaam bi ci yooyu nga xam ne dogaloon na ko ci moom ci dogalu yiw wala nabluwannakum bi charri wal xayri yàlla nee na dina leen nattu ay ak ay yiw kon yiw dafay nekk nattu comme ni nga xam ne ay ñu bëri dañu yaakaar ne ay rek mooy nekk nattu déedéet ay dafay nekk nattu yiw tamit dafay nekk nattu bëri na koo xam ne yàlla defal na ko ay xéewal yu bëri ci wér ci koom-koom ci njaboot ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay mbir mu nekk nattu ci moom mujjee nekk fitna bu rëy ci moom ba tax sax mu bàyyi diineem wala mu bàyyi dara ci diineem te la ko yóbbee mooy loolee nga xam ne moom la ko yàlla nattu muy ay xéewal amaana bu yàlla teggewoon xéewal yooyu nga gis ko mu tegewaat ci siraatal mustaqim kon loolu nattu la naka noonu tamit natt bi nga xam ne moom lañ gën a xam mooy natt bi nga xam ne mooy lu mel ne ay feebar ñàkk ak bañ a am njaboot bañ a am doom ak bañ a am wér-gi-yaram di feebar foo toll yaa ngi jaabante hôpital di dem ak a dikk ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay mbir ay jafe-jafe ay tolof-tolof ay xat-xat ay bor ak yudul yooyu ci ay nattu yoo xam ne tamit kazalika yàlla daf koy teg jaam bi ba ci dee sax ba ci am alal ba mu yàgg yàlla nangu lépp jëlaat ko ci façon boo xam ne tii noonu la ko gërëme moom sunu borom subhanahu wa taala yooyu yëpp kazalik ay nattu la yàlla bu ko tegee jaam bi ak ñàkk ak yooyu da koy xool moom tamit nan lay doxale bëri na koo xam ne yàlla ci yàlla musal ñàkk moo tax mu génn ci islam bëri na koo xam ne ñàkk moo tax mu génn ci islam comme ni nga xam ne tamit am na koo xam ne am moo tax mu génn ci islam kon ñaar yëpp ay nattu la yooyu nag dogal yàlla subhanahu wa taala yàlla moo ko atte ci jaam bi ci xam-xamam boo xam ne xam-xam bu njëkk la tabaraka wa taala Cheikh Ibn al-Usaymin rahimahullahu taala di wax ci loolu mu ne lii nga xam ne mooy dogal yàlla day bi fatxi daal ci fatxa li nga xam ne mooy daal bi mooy alqadar mu ne mooy dogalu bi yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne dafay nekk lépp luy am rek di nekk loolu dogalu bi yàlla moo ci am yàlla moo ko doxalee noonu moo ko nekkalee noonu moo ko amalee noonu ci kem ni nga xam ne fii moom xam-xamu borom bi ci la jiitoo loola mi ngi am ci xam-xam bu yàlla boo xam ne dogal na ko ci loola xam ngoo xam ne xam na ko balaa muy amal loola balaa mu koy bind waaye tamit ak loo xam ne moom yàlla subhanahu wa taala ak xerañam bijj na loolu mu daal di koy amalee noonu kon nag mbokk julli di jaam yàlla li nga xam ne mooy gëm dogal day dafay làmboo ñeenti mbir ñeenti ponk yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koo génne ci alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogal daf koy làmboo muy bu ci njëkk mooy ban mooy jaam bi al iman bi anna allaha taala alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsilan azalan wa abadan mooy jaam bi dafa war ci moom bokk ci li nga xam dafa ko war a gëm ci dogal mooy mu gëm ne yàlla xam ne lépp mu gëm ne yàlla dara ump ko amut lu ndaw amut lu mag amul dara loo xam ne ump na yàlla moom yàlla xam-xamam daj na lépp xam-xamam daj na mbooloom xam-xam yi subhanahu wa taala moom mooy al alim loolu nga xam ne xam na ko nag jumlatan wa tafsilan
moo xam lu ñu détaillé la wala lu ñu résumé la wala lu ñu tuutal la wala lu ñu rëyal la amul dara loo xam ne ci génn xam-xamu yàlla lu bëri ak lu ndaw waaye xam na ko tamit te bu njëkk ci ak njëkk avant loola di am moom yàlla xam na loolu naka noonu ba faww tamit da koy xam azalan wa abadan moo xam nag loolu nekk na ci lu aju ci jëfi jaamam yi bii ci ay jëfam moom ci ay jëf yu yàlla subhanahu wa taala bind géeg wërsëg géeg ray géeg dundal géeg wàccee taw yeeg teye taw ak yeneen yu bokkut ak yooyu amal geeg ñàkkal gi ak yu bokkut ak yooyu nga xam ne jëfi yàlla subhanahu wa taala la yooyu tamit yàlla subhanahu wa taala moom moo ko dogal te itam xam na ko kazalika moo xam tamit ndax lu aju ci jëfi jaamam yi la jëf yi nga xam ne jaam yi dañ koy jëf ci topp yàlla ci mooy yàlla ci lépp loo xam ne dañ koy def ñoom jaam yi ci seen i jëf loolu tamit kazalika yàlla subhanahu wa taala xam na ko te dara ump ko ci loolu jaam bi da ko war a fas ci xolam xam ne yàlla xam ne lépp dara ump ko bu ñaareel bi mooy ban mooy jaam bi tamit dafa war a gëm ne yàlla day loolee lépp tamit bind na ko te foofa nga xam ne mooy lawhul mahfuz loolu yëpp jaam bi dafa war a gëm gu wér péng ne loolu yëpp yàlla xam na ko ñaareel ba yàlla tamit bind na ko ci lawhul mahfuz amul dara loo xam ne rëcc na ci lépp yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz ci ñaari mbir yi muy gëm ne yàlla xam na lépp jumlatan wa tafsilan ak gëm na yàlla bind na lépp ci lawhul mahfuz yàlla subhanahu wa taala ci lay waxee mu ne alam taalam anna allaha ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika ala allahi yasir xanaa yow xamuleen xanaa xamuloo ni yàlla subhanahu wa taala day moom xam na lépp lu nekk ci asamaan yi juróom-ñaar ak lépp lu nekk ci suuf yi juróom-ñaar li nekk ci biir asamaan yi juróom-ñaar li nekk ci biir suuf yi juróom-ñaar lépp yàlla xam na ko waaye li nekk ci diggante asamaan yi juróom-ñaar ak diggante suuf yi juróom-ñaar lépp yàlla xam na ko amul dara lu ko ci mu ne inna dhalika fii kitaab te loolu yëpp nag fii kitaab ma nga ca lawhul mahfuz ma nga ca lawhul mahfuz ñu bind inna dhalika ala allahi yasir te loolu nag lu yomb la lu jàppandi la ci yàlla subhanahu wa taala xam na lépp ba noppi bind na lépp amul dara luy am lu dul ne yàlla bind na ko balaa muy am yàlla xam na ko bind na ko tamit ñaar yooyu yëpp am na te loolu aaya bi firndeel na ko mu ñëw ci sahih imam muslim rahimahullah mu jële ci abdullah ibn amr ibn al-as radiyallahu anhuma mu ne man day dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla subhanahu wa taala day bind na dogali mbir yi dogali mbindeef yi lépp yàlla bind na ko mu ne kañ la ko bind mu ne qabla an yaxluqa as-samawati wal ard avant muy bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar bind na li war a xew lépp loo xam ne am na rek loolee yàlla bindoon na ko fekk bindagul asamaan ak suuf lépp lu am lu ndaw ak lu mag loo xalaat ak loo xalaatul loo xeeb ak loo rëyal lépp yàlla xam na ko te bind na ko balaa muy bind asamaan yi juróom-ñaar ci ab diir bu yàgg mu ne bi 50,000 sana ci juróom fukki junniy at lu jiitu juróom fukki junniy at amul dara looy gis lu ndaw ak lu mag lu dul ne yàlla bind na loolu lu jiitu juróom fukki junniy at balaa muy bind asamaan ak suuf kon borom bi tabaraka wa taala màgg na lool tabaraka wa taala màgg na kawe na lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy gis rek amul dara loo xam ne ci dina rëy wala mu mag wala mu yaatu wala mu xat wala mu nit ki mën koo xam wala mu ñàkk koo mën a xam lu dul ne yàlla bind na loolee lu jiitu muy bind asamaan ak suuf ci juróom fukki junni at yàlla bind na loolee ne dina am lu jiitu muy bind asamaan ak suuf ci juróom fukki junni at kon diggante boobu yàlla rek moo xam nan la toll yàlla rek moo xam ne loolu toll wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala kon mbokk jullit yi bu ñetteel bi mooy athalithu الإيمان بأن جميع الكائنات لا تكون إلا بمشيئة الله تعالى سواء كانت مما يتعلق بفعله أم مما يتعلق بفعل المخلوقين بنيتل بموي gëmne yàlla subhanahu wa ta'ala day jaam bi dafa war a gëm ne lépp loo xam ne si lu am la loolee mënta am dara mënul nekk lu dul ci coobare yàlla lay amee ci coobare yàlla lay nekkee amul dara lu mën a am lu dul ne loolee dafa amee ci coobare yàlla ak loo xam ne yàlla moo ko namm mu daal di soog a am
amul dara lu mën a am laa takunu illa bi machiatillahi taala moo xam nag loolu dafa nekk lu aju ci jëfi yàlla subhanahu wa taala wala dafa nekk loo xam ne dafa aju ci jëfi mbindeef yi lépp lu am rek dafa fekk yàlla la soob loola door a am bu soobu doon yàlla loolu du am borom bi subhanahu wa taala di wax ni ci li nga xam ne si moom mooy ay jëfam coobareem moom sunu borom mu ni wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar sa borom mooy amal lu ko soob mooy bind lu ko soob mooy tànn tamit lu ko soob moom mooy bind lu ko soob mooy tànn lu ko soob te lépp lu ngeen gis rek mbindeefu yàlla la kon loolu ci coobare yàlla subhanahu wa taala la amee waaye mu waxaat ci beneen ay mu ne wa yaf'alu llahu ma yasha yàlla mooy jëf lu ko neex yàlla moom mooy def lu ko neex loolu yëpp ci jëf yàlla la aju waaye naka noonu mu wax tamit ci li nga xam ne moo aju ci jëfi mbindeef yi moom borom bi subhanahu wa taala mu ni walaw shaa allahu la sallatahum alaykum bu sooboon yàlla day dina leen xiirtal ci yéen bu sooboon yàlla dina leen xiirtal ci yéen maanaam noonu yàlla yi ak ñu mel ni ñoom dina leen jël xiirtal leen ci jullit ñi te bu boobaa dinañ xeex ak yéen fa la xaatalookum te loolu mi ngi ko aj ci coobare yàlla bu sooboon yàlla loolu moo ngi aju ci jëfu mbindeef te mënul am lu dul dafa soob yàlla subhanahu wa taala borom bi waxaat mu ne law shaa allahu ma faaloo loolee ñuy def ci naka su dul noonu bu sooboon yàlla de ñoom duñ ko def la ñuy def ci naka su dul noonu ci weddi yàlla ci bokkaale ci yeneen ak yeneen ci ay mbonte ak loo xam ne yàlla daf koo tere ñoom ñu koy jëf loolee de bu sooboon yàlla ñoom duñ ko def bu sooboon yàlla day ñoom loolee duñ ko def yàlla la soob ñu soog a mën a def loolu kon boobu mooy bu ñeenteel bu mooy gëm coobare yàlla ne yàlla moom dara mënta am lu dul ne daf kaa soob moo xam ci lu aju ci ay jëfam la wala lu aju ci jëfi jaamam yi la lépp lu ci am rek yàlla la soob loolu door a am bu ñeenteel bi moom mooy al iman bi anna jamia al kainat maxluqatun lillahi taala mooy jaam bi tamit gëm ne lépp lu am yàlla moo ko sàkk yàlla moo ko bind moo xam ci ay jëmmam la wala ci ay melokaanam la wala ci ay yëngutoom la am ak la cay melokaan ak la cay yëngutu ak lépp lu aju ci loolu yàlla moo ko amal moo ko bind borom bi subhanahu wa taala di wax ne allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp lu mën a doon rek yàlla subhanahu wa taala moom moo ko bind wa qaala mu daal di waxaat borom bi subhanahu wa taala mu ne wa xalaqa kulla shayin fa qaddarahu taqdira moo bind lépp ba noppi daal di koy def ab kem bu ñu nattale mu nekk ab kem bu ñu kemal daal di koy nattale ak nattale subhanahu wa taala lépp moom moo ko amal mu ñuy wax ba léegi di ñu nattale ci yonentam bii di yonent yàlla ibrahima alayhi salaam ba muy wax ak nitam yi naan leen wallahu xalaqakum wa ma taamaloon yàlla moo leen bind ak seeni jëf yéen ñëpp yàlla moo leen amal yéen xëram yi ngeen di jaamu day di bokkaale ci ñoom binduñu leen wërsëgaluñu leen defaluñu leen dara amaluñu leen yéen ab jamono amu leen woon yàlla amal leen kon ki leen amal yéen ñëpp moom mooy yàlla waaye ki amal seeni jëf tamit kooku mooy yàlla wallahu xalaqakum wa ma taamaloon li nga xam ne mooy gëm dogal yàlla nag ci melokaan bii ci ñeenti mbir yii du dàqonte tamit mu nekk li nga xam di ñeel li nga xam ne mooy jaam bi ci boppam am coobare tekkiwut ne jaam bi amul coobare ci boppam jaam bi koy am na coobare waaye coobare jaam bi dafay nekk luy topp ci ginnaaw coobare yàlla dara munta soob jaam bi mu am lu dul ginnaaw bu soobee yàlla ba pare wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu rabbul alamin amul dara lu mën a soob benn mbindeef ba benn mbindeef boobu mën koo def lu dul ginnaaw ci coobare yàlla la mën a amee loolu munta am lu dul ginnaaw ci coobare yàlla subhanahu wa taala moo xam ci ay jëfam la ak léppam waaw ci jëfam yi nga xam ne jëfi coobare la ci jëfam yi nga xam ne jëfi coobare la ak ci kattanam yooyu yëpp moom jaam bi amu ci lenn loo xam ne si mën na koo def lu dul loolee dafa soob yàlla ba pare mu door a mën a def loolu comme ni ko borom bi waxee fa man shaa attaxada ila rabbihi maaba ku mu soob ci yéen day na wut aw yoon boo xam ne daf koy eggale ci boromam ci lan ci topp yàlla ak def mbaax ak digle lu baax ak tere lu bon tegi ci yoon siraatal mustaqim pour mu mën a dugg aljanna ëllëg fa man shaa attaxada ila rabbihi sabila kon yàlla jox na jaam bi fii coobare jox na jaam bi coobare parce que nee na ko kenn ku mu neex ci yéen day mu jël yoonu njub yoonu siraatal mustaqim daal di cay nekk kon loolu coobare la ci jaam bi kon yàlla coobare gu mu am coobare ci jaam bi tekkiwut ne moom it jox ko coobare jox na ko coobare kon jaam bi moom bu demee topp beneen yoon bu bokkut ak yoonu njub ci moom la moom moo ko sabablu waaye yàlla tegal na ko yoonu njub tegal na ko tamit yoon bu dul yoonu njub daal di koy faram-fàcceel yëpp leeral ko jox ko al machia jox ko al ixtiyaar mooy tànn te tamit moom mooy ki nga xam ne mooy dem ak coobareem ginnaaw coobare yàlla subhanahu wa taala benn borom bu mag bu ñuy wax al allaama Salih al Fawzan xafidahu llahu taala di wax mu ni fa hadihi al maratib al arba'u la budda min al iman biha
mu ne ñeenti martaba yi nga xam ne mooy al maratibul iman bil qadar mu ne munul ñàkk nit ki daal di koy gëm jàmbitaan daal di koy gëm wa illa lam yakun al insanu mu'minan mu ne nit ki bu fekkee gëmul lii wala mu weddi ci benn kooku du nekk ku gëm yàlla dafay génn ci islam wala iyaazu billah wa illa lam yakun al insanu mu'minan bil qadar waaw mu ne bu njëkk mooy ban mu ne martabatul ilm mooy mu xam ne yàlla xam na lépp azalan wa abadan naka noonu martabatul kitaaba tamit mu gëm ne yàlla bind na lépp naka noonu martabatul machia tamit mu gëm ne yàlla moom lépp lu am moom la sopp dara mënul am lu dul dafa sopp yàlla subhanahu wa taala mooy ñetteel bi beneen bi mujj bi bu ñeenteel mooy ban mooy mu gëm ne yàlla moo bind lépp dara amul fi boppam lu dul ne yàlla moo ko amal lu ndaw ak lu mag moo amal lépp moom yàlla subhanahu wa taala mu ne kullu haadihi la budda min al imaani biha yi mbir yi yëpp de mënul ñàkk jaam bi daal di koy gëm fa man jahada shay'an minha fa innahu kafirun murtad an diin al islam mu ne képp ku ci weddi benn ci ñeenti mbir yii kookoy day moom dafay nekk yéefar dafay génn ci islam bu fekkee jullit la woon bu fekkee nekkoon na ci islam na yëg ne moom génn na ci islam ñeenti mbir yi ku ci weddi benn bu fekkee nekkoon na ci islam na yëg ne moom génn na ci islam ndaxte moom day weddi na ponk ci ponki ngëm yàlla yi weddi na ponk ci ponki ngëm yàlla yi waaw te mooy lan al imaanu bil qadar al imaanu bil qadar donte nag wax dëgg fa yàlla ñu bëree bëri dañuy am problème ci imaanu bil qadar ñu bëri dañ ciy am problème su ay nattu ñëwee wala su ay neex-neex ñëwee yu ci bëri mën nañoo jël xéewal ga askanale ko mbindeef wala ñu jël nattu ba askanale ko mbindeef kazalika bëri na loo xam ne dafay dal ci ay doomu aadama ci ay tolof ci ay feebar ay yeneen ak yeneen ñuy koy jël di ko askanale seen moroomu mbindeef ne moom moo leen ko teg diw moo ma xool wala diw moo ma def nangam wala diw moo ma def nangam loolu du jeex bëri na lool koo xam ne dafay feebar wala koo xam ne dafay faatu ñu ciy tuumaal yeneen i doomu aadama di wax ne ñoom ñoo def loolee donte ñoom sax gisuñu benn mandarga boo xam ni moom moo ko def même bu ñu gisul mandarga sax dinañ tuumaal ne lii moo tax mu am imma ñu ne daf kaa liggéey wala daf kaa catu wala daf kaa làmmiñ wala bëtam nangam wala bët bu aay la wala lii jël ay mbir yoo xam ne ñoom sax gisuñu ko xamuñu ko waaye dañ koy jël rek seytaane daal di leen koy taaralal ñu jël ne kii moo tax lii am naka noonu bu dee am tamit ñu ne lim defal nangam lim defal diw liggéeyu ndeyam la wala nangam moom koy xam nañ ñu mënta bañ a am lii parce que lii la def laa la def moo tax mu am lii te loolee yëpp yàlla bindoon na ko lu jiitu muy bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci juróom fukki junni at ànd ak loolu yëpp mbindeef bi tey moom mën naa taxaw di ko askanale keneen ku dul yàlla ci loolee nga xam ne dogal yàlla la coobareem la xam-xamam la te mu nekk loo xam ne bind na ko ca lawhul mahfuz lu jiitu muy bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ci juróom fukki junni at kon nag mbokk jullit nañu xam ne lii dafa bokk ci gëm dogal yàlla subhanahu wa taala dogal bu neex ak bu naqari dogal bu neex jaam bi na ko sante yàlla xam ne am na ñeneen ñoo xam ne yàlla dogalul ci ñoom loolu yow jël ko nga def ko foo xam ne fu neex yàlla la nga sant ci yàlla bu ci ñaawal kenn bu ci xeeb kenn bu ci def lenn loo xam naka sul noonu la bu ko dugal tamit fu xaram bu dee koom-koom la bu dee wér-gi-yaram la bu dee xam-xam la bu dee yeneen ak yeneen ci ay xéewal yoo xam ne yàlla defal na ko jaam bi nam cay sante yàlla mooy mu def ko ci li yàlla gërëm jeex na naka noonu bu yaam jaam bi bu ko yàlla tegee nattu moo xam feebar moo xam ñàkk moo xam dee moo xam alal ju yàqu moo xam yeneen ak yeneen yu bokkut ak yooyu na muñ mu xam ne lii day yàlla moo ko namm ci man dogal ko ak luñ ko mënti wax naan ko boo defoon lii diw moo la nangam diw déedéet moom na gëm ni lii yàlla moo ko namm ci moom dogal ko diw moomu ñu ciy wax moo xam neex na ko wala neexu ko waaye lii moom yàlla la neex mu door a am ci man lii yàlla la neex mu door a egsi bu neexul woon yàlla diw su yéeg asamaan juróom-ñaar di wàcce tamit mënul tax loolu am kon yàlla la soob loolu daal di am kon loolu yëpp jaam bi daf ko war a gëm daal di koy dëggal te yii nii comme ni ko cheikh bi waxee léegi ku ci weddi benn kookoy dafay daal di nekk ab yéefar ndaxte dafa weddi lenn ci li nga xam ne mooy al imaanu bil qadar ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ci hadis ba bi mu egsee ci imaanu bil qadar daf koo tawkiid daf ne wa an tu'mina te waxoon na wa an tu'mina lu jiitu loolu te mujjantal ba bi mu eggee ci al iman lu mu wax mu ne wa an tu'mina bil qadari xayrihi wa sharri ndax lan dafa bëri ay jafe-jafe bëri na ñoo xam ne ci la ñuy tarxiise te képp koo xam ne da cee tarxiis yàlla nañ ci yàlla musal kooku dafay daal di dugg ci buntu weddi lenn ci li nga xam ne mooy dogal yàlla te boobaa dafay daal di génn ci islam allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittibaa'a